xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Farba Ngom tey jii li ñuy dindi mbalaanu kiirlaayam maanaam tey jii ci ajuma gi moom Farba Ngom moom la ñuy dindi mbalaanu kiirlaayam nga xam ne dootul nekk député ci assemblée nationale. moom Farba Ngom nag démb daan nay def ab sortie ab point de presse wax ci boobu la mbir ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Farba Ngom démb daan nañ woote ab point de presse de ginnaaw boo xamee ne ñi ngi koy giiñ mbirum xaalis bu toll ci ay 125 milliards yoo xam ne nee nañ Farba ak yeneen nit ñoo ci laale. tudd nañ ko ci mel ni Tahirou Sarr partie finance bi daal tijjulu ab enquête jaaree ko ci ministre de la justice ngir ñu dindi mbalaanu kiirlaayu ki nga xam ne moo di Farba Ngom muy immunité parlementaire am ci assemblée nationale. ca loolu yi nag assemblée nationale jël na dogalu tey yi ci àjjuma gi mu dindi mbalaanu kiirlaayam waaye Farba Ngom démb daan nay génn daal di wax ci biir waxam nag daan nay attaqué le premier ministre Ousmane Sonko et son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom Farba Ngom day démb nag wax na ay wax waaye itam mel na ni ku avoué ay mbir yoo xam ne daf koo def sax te bàyyiwu ko xel ndax démb xamle na ni Ousmane Sonko amee woon solo ci nguuru Macky Sall man mii noonu laa amee solo ci nguuru Diomaye kon day mel ni rek dafay dëggal liñ doon wax ni dañ doon pexeel Ousmane Sonko ngir jàpp guñ jàpp ni dafa amoon solo ba mën na leen a yàqal lu bari moom mi dem dafa jàpp ni ñoom ci pexe yi nekkoon ci pexe yooyu la Ousmane Sonko nekk ba tey moom Farba Ngom ba tey démb. waxaat na ni Diomaye ak Sonko dañoo war a xalaat yàlla xam ni nguur gi kat yàlla moo leen ko jox te am na lu leen yàlla di jàngal waaw moom xanaa démb ba muy menacé nit ñi ak tëkkuwaate ak ku waay wax mu ni ko dootoo wax dinaa la def nàngam dafa xamul woon ni yàlla moom mooy joxe nguur moom Farba Ngom nag démb yëkkati na ay kàddu yu bari dem na sa bay wax ni moom bu daanoo dina am ñu daan te neen tam combat bi teel na koo waaj ndax am solo goo xam ne moom am na ko solo ba Ousmane Sonko doon ko campagne sax doon ko tudd turam moo tax mu nekk loo xam ni teel naa waajal li nga xam ni moo di boppam waaye bàyyi leen xel bu baax li muy bëgg a wax démb Farba dafa wax lu am solo dani dafa am ay terrain yu nekkoon ca Fann Résidence ma ñëw di ci laaj Macky Sall di ma déedéet Farba du ma la jox ma ne ko man kat damaa fuqale ci suuf lool Farba mooy wax de nee na moom daa fuqale ci suuf lool moo tax mu laaj ko Macky Sall damaa fuqale ci suuf loolu nag yéen a koy déggal seen bopp nga fuqale ci suuf ba pare jege président jege ay ministre jege ay DG jege ay nit ñoo xam ni am nañ privilège am nañ possibilité wu mën a jël suuf jox la. suuf soo xam ne réemee ko moom te yow nee nga da ngaa fuqale ci suuf yaa ko wax ne ko même am naa kër Almadi kat waaye damaa fuqale ci suuf ay waxi Farba de kenn waxalu ko moom moo ni damaa fuqale ci suuf wax dëgg yàlla buñ lay siñ jiiñ dëmm na ngay soccoo yeelu liir buñ la fekkee yaatooñ sa bopp démb def une autre précision nee na moom du woon DG du woon ministre ndax Macky Sall sax woo na ko ne ko dama laa bëgg def nangam mu ne ko déedéet ñaari rek laa bëgg fexeel ba su ma la bëggee gis naa la gis su ma la bëggee dégg la ndax man am naay pexe mais xaalis ay pexe da koo mayee wut liggéey moo koy maye bi topp mooy Farba ban compétence la am ba Macky Sall bu koo jox poste lan la xam ndax dañ ko doon jox wàllam wala mais ban compétence la am bañ bëgg koo jox poste c'est-à-dire boo ñëwee ci wax bi dans la forme da ngay gis ni waxu fa dara lu am solo li mu doon wax yëpp. waxi naxa sa kandak la dans la forme boo duggee dans le fond maanaam dafa doon sax gën a enfoncé boppam parce que nag si fàttali Farba dem mi ngi wax bay tudd waxu vaar quoi Farba moom bu ñu ko vaar yi taxaw na fii à l'Assemblée nationale ni diw yow mii jël nga def na ko madame Aminata Touré su mu jumul def na ko Thierno Alassane Sall waa kooki ndax dafa mën a prétendre ni ku jub la koo xam ne da ngay taxaw ñu ne diw daa jub nga ne jubut parce que xam naa ci dara man ak moom séq nañ ak njublan maam néewoo njublan ngeen doon de mais man ak moom séq nañ ak njublan ngoo xam ne ñoo ko defandoo def na njublan ma def njublan waaw Farba mi est-ce que mën nañ koo jàppee ku jub moom honorable Farba Ngom dama yam ci loolu de c'est-à-dire Farba Ngom démb buñ ko dégloo
waxu naxas ak kandang ak waxu ku tiit képp la doon wax ay dinaa wuyu ji diñ maag ay c'est-à-dire coow li du coowal Casamance ak Fuuta coow li du coowal Casamance ak Fuuta ba mu leen ciy dugal nag coow la loo xam ni Sénégal moo lu ko far ba dañoo gis 125 milliards yoo xam da nga cee laale dinañ lever sa immunité parlementaire ñu xool noo ci laale bu dee yow laale woo ci dañoo trompé wu daan la bàyyi nga ñibbi bu dee dañ cee laal na di nga ko delloo de di nga wéttali ji laat jóg loolu képp la amul leneen maanaam far ba boppam la amal problème lu amal sa bopp problème nag mooy sàcc xaalisu askan wi boole ko gën a rëy laaj nit ñi làmmiñ mais boo ko defee da ngay am problème far ba boppam la amal problème ne ndax xaalisu réew mi nga xam ni wax dëgg yàlla jàppoon na ni mën na ci def te du mujj fenn parce que suuf soosu muy laaj tey jii bu ko Macky Sall nangu loon jox ko waaw du suufu réew mi te moom nee na damaa foqale ci suuf est-ce que amul ay député ak ay DG ma naan ay député ay DG ak ministre yoo xam ne jox nañ ko àllu réew mi te moom moo leen ko laaj parce que da cee foqale ah boo avoué damaa foqale ci suuf ba ngay laaj njiitum réew mi mu wàññ boo mënee laaj DG wala ministre ci li nga foqale kay ba mën la ngaa jox kay wala ngeen defi pexe bay luubal àllu réew mi kay di ngeen ko def te nag est-ce que añam ba mu nekk sax bu ñu xoolee suuf sax na mu ko yoree yooyu baax na loolu tam daa mat a bàyyi xel li daa mat a bàyyi xel moom Farba Ngom fii toog nag mooy am na lu xew ki nga xam ne mu accusé woon Moustapha Diop daal nañ ko placé en garde à vue de waaw Tabaski Ngom lay wuyoo moom mii nag yoon daal na koy teg loxo moom nag ab inspectrice la woon ca Trésor jeudi bii te lañ ko placé en garde à vue ci l'instruction du parquet maam ci ndigalu parquet financier bi ci parquet financier bi ginnaaw bi nga xamee ne daan nañ koy diglu ci locaux yi division des investigations criminelles muy dikk madame Ngom ñi ngi koy toppee lewal xaalis bu lewut blanchiment de capitaux escroquerie maanaam njublang jëmale ko nag ci ay deniers publics maanaam suñu bokk moomeel gii moom nag liñ koy soupçonné mooy dafa dóor lu toll ci 700 millions juróom ñaar téeméeri millions ci suñu xaalisu réew ca kees ba nga xam ni mooy kees commission de régulation du secteur de l'énergie muy CRSE waaye Farba waaye Tabaski Ngom daan nay dugal député bii di Moustapha Diop de ci suñu député yi ci procès verbal bii daal dugal na Moustapha Diop de tudd na ko fa de procureur nag daan nay sàkku ci enquêteurs yi ñu convoqué képp koo xam ne laal na ci boobu la mbir ki nga xam ne sax dañ koo jàppee ca brigade bu recherche bu Mbuur ci plainte boo xam ne madame Ngom moo ko déposé mu yóbbu ci turu Mor Gueye moom mii de versé na 300 millions waaye ak loolu yëpp daal teewul teg nañ ko loxo ba defeere ko ca parquet di pôle judiciaire financier yi cay pôle judiciaire financier bii seet yu bari nar nañoo tombé maa la wax lii Tabaski Ngom dama xamul yow inspectrice di Trésor looy leble 700 millions ak 700 millions yi kan nga leble xam nga lii tamit daal dafa neex sàcc ñu sàccal la nga ne da ngay dem ci yoon jërë ngeen jëf ñu ngi leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne bii Buzz 221 HD activé cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf